cherbée qui n'a pas d'ombre, beaucoup d'ombre. Vous avez un peu d'ombre, vous avez un peu d'ombre, vous avez un peu d'ombre. Ndax wa na ko da nga am bëtt bëgg ko mu ni bu faré bu bëgg ko dindi mu ni kañ lay dagan mu dindi ëmb bo xamni ñi ngeek mom wala wala du dagan ben yoon même bu doon ben wër la alhamdullilah haram na ci nit ki ñi dindi ëmb ci sababu bu su rek ne bëggul ëmb bi dedet loolu mom dagan fay ñu waxe ci dundit ëmb kay moy su fekke ne dem na ba da nga wax ni ëmb bi fa continent ci biir bi docteur yu wër ci walu xam xam neenañ continent ci biir bi dunduk lay jox fekk na ci fofu la waroon xam xam rek di waxe ndax dañ koy dindi wala amna période bo xamne bu taxay ak jëm bañu ko dindi su boba amna période bo xamne bu taxay ak kenn do ko dindi moy su ko sey matal ñentu yeeri wala manam su ko sey mat ñentu yeer nga xamne roox gi xass nañ ko wol ba nekk nit comme nit yépp nekk ci biir bi ay am su boba ray ko moom ray bakkan la bakkan nag duzu ko ray ngir bakkan su boba ay dañu wàcceli ci yàlla rek te jéema itte wo nday gi ak doom ji di leen faj ba kere yàlla di dogal lam dogal bu dogalee ñu judd nekk ci jàmm alhamdulillah mu jëlee bakkanu kenn si ñoom it ñu xam ne moom moom bakkan ba moo ko am lewoon moo ko jëlaat moom rek lay def waaye kenn du jëkkante di rey kenn nag ngir bëgg feneen gi dund foofa lañ koy juuyoo waaye ki nga xam daa toog bu mu yàgg mu ne bëgguma ëmb bi moom dama koo bëgg a dindi kooku moom su ko dindee ak bu doon ëmb ñetti fan sax gàddu na bàkkaar boo xam ne kenn xamul fu ngi koy yenn ko ji wallahu taala aalam.